simile inna lillahi wa inna ilayhi rajiun tribune yéene kaay ne ab gaal day moo suux kon ca caaro géej gële juróom ci ay doomu aadama kon ñàkke seenu bakkan allahu akbar Tamsir Faye mi nga xam ne nag maanaam moo rëcc day mësul xalaat ne juróomi nit ñi nga xam ne kon ñoom la àndaloon duñu kon mës a teer si Tamsir Faye moomee waaw nee na daal samedi kon ay booru 4 heures ci ngoon la ñu fi jógee nekkoon juróom benn doomu aadama Abdoulaye Faye nga woon ca biir gaal ga Mass Gueye ma nga woon ca gaal ga Pa Sow ma nga woon ca gaal ga Modou Ba ma nga woon ca gaal ga Pape Séréer mi ngi woon ca gaal ga ak man mii di wax ak yéen giraawaali gi nag ma nga xëyoo kon ca Île des Serpents Tamsir Faye moomee nga xam ne kon moo ca rëcc day ci tribune yéene kaay ne ab vague day moo dal kon ci gaal gi laataa gaal gi kon di ximili ko waat mu daal di cay dalaat gaal ga daanu yéene kaay gi ne Abdoulaye Faye fanweeri at ak juróom ñaar la am ak kii di Mass Gueye ñaar fukki at ak juróom jébbal nañ leen seen borom kon ci armeelu Caaroy géej gi le niki kon démb jàppale na ñett ña des ña ngi leen di wër ba léegi ni lee alal ji nga xam ne dañoo jàpp ne kon lewul day ña ngi koy wër ba léegi ni lee tracté bien mal ak i waaye nag tontu du forox barke Rasulullaay Le Quotidien yéene kaay ne ay avocat ay da njong day tontu nañu kon procureur Le Populaire ne ay avocat ay da njong moomee ñoom kay dañoo jéebaane kon Willy Pandé procureur de la République Serigne Bassirou Gueye ndax ñoom jàpp nañ ne Serigne Bassirou Gueye moomee waaw kilifaam daal moo nekk ca ginnaawam Direct Info ne seetal nañ nag président de la République kon de Macky Sall ak maître Sidiki Kaba ministre de la justice garde des Sceaux yéene kaay ma jambal jàngi ne Mimi Touré kay la ñu tuumaal ne moo nekk ca ginnaaw Serigne Bassirou Gueye procureur de la République enquête yéene kaay ne Mimi Touré day moo nekkoon invité ba démb de ca jàkkaarloo taskatu xabaaru avocat wa Aïda Ndiongue yo maître Moustapha Diop ak ñamu àndal di ay avocat wa Aïda Ndiongue ci Le Populaire ne ñin day xam nañ kan moo sant kan procureur de la République Serigne Bassirou Gueye mu def ko nu ni mel ñin xam nañ kan moo ko yónni kana parce que procureur de la République ci boppam waaw dafa am ay kilifa yu nekk ci ginnaawam procureur général moo sës ca moom rek féete ko kaw ministre de la justice dikk premier ministre dikk président de la République dikk yéene kaa gi ne acca bo léegi nag nañ leen éliminer xool kan moo ko yónni maître Moustapha Diop ne xam nga su doon procureur général ci boppam kon moo yónni procureur de la République waaw dana toog ca wetam ngir dëggal li muy def wala boog mu yónnee ko ay ndaw kon du kookee président de la République waaw ñëpp xam nañ ne mooy le premier magistrat wu dëkk bi lee Macky Sall ci boppam xam na ak yelleefug doomu aadama ki ñuy layal di défense bi kàttanub caatum réew la am mbóot ma nga xam ne tam maanaam moo war a génnee nag ca la ñu tënk yëpp président ci boppam xam na ne kon ka ñuy layal loolee ak yelleefug doomu aadama la mbóot ma dañ koo war a denc waaw ay avocat wa Aïda Ndiongue ci tribune yéene kaay jàpp nañu ne kaddu procureur de la République yooyu yee ay waxu picc la rek ci wàllu yoon canular judiciaire la benn ñaar ay gàcce la yoo xam ne ni maanaam kon buura ko lal mensonge d'état li procureur wax du dëgg ay avocat wa Aïda Ndiongue ne Macky Sall ci boppam 2009 biñ ko fii topp daal maanaam ci alal joo xam ne ju salte la mu setal ko wàllum blanchiment d'argent waaw procureur de la République bi nga xam ne maanaam moom moo fi nekkoon ba léegi ni la kenn mësu koo dégg kon mu génnee mbóot yee nekk kon ca biir dossier wu Macky Sall woowee kenn mësu koo dégg enquête yéene kay ne procureur Ousmane Diagne la gaañee rafetlu nañu lim fi liggéey de waaw laas ne alal joojee ñuy tudd ñeent fukk ak juróom ñaar ci ay milliards yu teg kon juróom benni téeméeri millions ak juróom ñaar fukk ak juróom 47 milliards 675 millions yoo Aïda Ndiongue yo ay avocat am daal nee nañu du dëgg laa la wax lii buur wax mensonge d'état la ñoom daal weddi nañu kon procureur de la République ba pare daal di tuumal kon kii di Mimi premier ministre ñoom ay avocat Aïda Ndiongue nee nañu kon Serigne Bassirou Gueye procureur de la République danañu ko porter plainte laa la wax maître Mbaye Sack Ndiaye waaw weddi na kon li procureur wax nee na kenn mësta dem kon ca kër Aïda Ndiongue mais dajji ko perquisition di fa wër lii ak lee ba di fa gis kon ay xaalis ak ay takaay loolee du dëgg Aïda Ndiongue li procureur wax ne ñaar fukk ak benn ci ay compte bancaire la yor loolee du dëgg lu jëm nag ci wàllum coffre ñi nga xam ne ñoom ñoo moom coffre yi dëggantaan Njaay coffre fort yi ñi leen moom dem nañ ko niki démb ca kanamu banque boobee daal di signalé wu wane seen bopp Direct Info ne gis nga ñaari coffre fort yooyee waaw ñaari libanais ak benn waay bu dëkk ca diwaanu Nigéria gee ñoo ko moom laas ne ko may ma rek yow ma yeggali may ma yeggali maître Mbaye Sack Ndiaye ci boppam laa lay wax nii la ma bëgg a xam mooy nan la procureur Serigne Bassirou Gueye def daal maanaam ba xayma takaayu Aïda Ndiongue yi mu naan toll na ci fukk ak juróom ci ay milliards la ilaha illallah maître Borsopouy ne Aïda Ndiongue ci boppam man nee na ma Macky Sall ci boppam bi mu nekkee premier ministre santoon na Salif Ba ngir mu jox ma marché Aïda Ndiongue mësta liggéeyal buur laa la wax ay marché wu privé kese la doon liggéey libération yéene kay ne Aïda Ndiongue day waaw indi na jafe-jafe CBAO artisanat de ma ne lëmbe na ko ndax lu ci tolloo juróom benn ci ay cadre ay kàngamu banque ba waaw section recherche kon gendarmerie déglu na leen laase ñoom waa parti démocratique sénégalais di libéraux yooyee ñoom day fi mu nekk ni jóg nañu taxaw de wala ne dañuy jàppale kon Aïda Ndiongue laa la wax ndaxte ginnaaw UJTL alteewaayu kilifay parti bi démb ca conférence de presse avocat ya waaw jigéen ñaa ca des jigéen ñu parti démocratique sénégalais femmes libérales yi nee nañu tey jile la ñuy daje laa la wax assemblée générale extraordinaire fa seeni faa jël nag ay dogal yoo xam ne yu rëy nañ ñam foofee yéene kaay gi ne jigéen ñi nga xam ne nag ñoom la caabi féete ginnaaw kon ca camp pénal gële fa Ndeye Khady Gueye ak Aïda Ndiongue nekk waaw
ñoom jigéen ñoo ñee nekk fa ay prisonnière namuñu dara noonu namuñu dara nag ndax Léna Fall Diagne gis nga ci gàmmu gi yaayu Ndey Xadi waaw lu ci toll fanweeri ginaar la togg ba mu ñor xob indi ko ca kaso ba oh li ëpp na non foor na kenn mënu koo fay yéene kaay gi ne dama ne bu ñu sukkandikoo ca ñan jokkool mooy ne caabi féete ginnaaw ca camp pénal googe gudduñ tol nii waxuñu dara déedéet ndax Ndey Xadi Gaye ay da njong xeetu lekk woo xalaat ay togg yoo xam ni nice good fine le populaire ne njëgu jën ba day yokku na keesu yabooy bi doon jar ñaari junni waaw juróom ñaari junni lay jar léegi laa ilaha illallah 35 000 waa jënu ndaanaan yi nag jën yi mag yi kenn da koo gisatee la sabab lu ni mel nag mooy ngelaw lu bari li nga xam ne moo am ak bateau yi nga xam ne kon mi ngi jóge ca bitim réew am na ñu jógee te parti réew mi de tribune yéene kaay ne Ousmane Thiongaan ak Waly Fall la i bàyyi nañ Idrissa Seck de dem naa ca lamb ja tribune sox ne Luc Nicolaï day ëllëgëm danañu ko xam kon tey jilee yéene kaay gi ne mbaadu comme digganteem ak Lac de Guiers 2 ak Gris Bordeaux Modou Lo nul ci kanamu Eumeu Sène mooy laaj wa di suñu lamb ne Boy Bambara nag moom xamal na Modou Lo lu leer mi ngi koy dankaafu de nee na Eumeu Sène day attaqué Modou Lo Boy Bambara ne Eumeu Sène ku naxaree daan la waaye Modou Lo nag am na bërët ñeme na xarañ na de Boy Bambara yemu ca ndaxte nee na ki gën a xarañ daal ci ñoom ñaar ñoo ñee ki gën a muus diggante Eumeu Sène ak Modou Lo yaay daan Idrissa Ndiaye lëg daawur gisaanekat ci tribune soox ne Eumeu Sène mooy daaneel Modou Lo la ilaha illallah laa ilaha illallah Idi Ndiaye nee na Eumeu Sène mooy daaneel Modou Lo Salbe Ndoom nag nee na daal ñoom ñaar bu ñuy daanu côté ndeyjoor ba la ñuy daanoo cay alaaji maag yow la ko Salbe Ndoom déewandoo duma ko fi wax mukk di ëpp buum tama kon alaaji wax ko boo paree nga tëj